أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ban julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di muslu ci saytaane di gërëm sunu wasila ak Cheikh Ibrahima Fall abu rijalullahi lamp babil muridin wal muridat di ko fas yéene liggéeyal rek moom Cheikh Ibra ci liggéey boo xam ne ñu ngi ko bëgg a tàmbale mu nekk lu am solo danoo gis ne mbokk yi léegi Sénégal gii ñu nekk nag moo ci raw képp ko ñëw léegi ci TikTok bi ubbi sab compte di nax nit ñi na damay ñaan léeg-léeg nit woola nga ne ko xaaral ma dugal la xalwatu lekk ko ay xaalis bu baree bari léeg-léeg ngeen ko xam ne sax ay millions dana ko lekk ci nit ku am xaalis wala dara wax dëgg fa yàlla te la ñuy kii maîtriser wuñ ko xamuñu ilmu nujum xamuñu dara ci alquran xamuñu dara lu mën a jëriñ ab jullit ñun nag ñu fas yéene dikk di def bandi yi ngir bëgg mboolem kulib jullit bàyyi ko di ci jariñu ba buñ fi bàyyi ko nekk ci suñu bàmmeel mu nekk loo xam ne jullit ñi danañ ci jariñu ndax loolu mooy suñu yéene comme niñ ko defee ci salaatu ala nabi tey nag ñu fas yéene dikk ci téere boo xam ne mi ngi tudd manaafi'u tulaab al mutamassikina bil kitab li faridi jiddan min nawhi lima yantawi fi sanayaahu min ashrarin kabiratin wa fawaidin muhimmatin kaadat tughni an kasirin min al kutubi al muallafi fi majali ilmi al asrar izman min babi min abwabihi aw manbahin min manabihi assafiyatan illa wa lahu fihi hurfatan kabiratun wa kulla fawaidin fihi aqadtuha min zawiha bi irda'in aw bi xidmatin aw bi mahabbatin aw bi maalin moo xam maanaam nit ki ci wàllu liggéeyam la wala ci wàllum bëgg nit ñi sopp ko wala alal lépp téere bi maanaam suñ borom def na ko ci wa kullu wahidin minhum ajazani al ihtimalu wal intifaahi summa jama'tuha fi hadha al kitab wa sammaytu bismi alladi yalihu bihi mutadarri'an ila allahi jalla sa'nuhu an yaj'al fihi al khayra wal barakata al mu'allafa as-Seexu Abdurahim Dem mbokk yi téere ngi boo xam ne téere buy jariñ ab juddit la buy wuññi la ay njàqareem téere bi ki ko taarif nag mi ngi moo tudd Seex Abdurahim Dem bu njaareem waajuram bu góor tudd sëñ Mouhamadou Dem ku ne xam na ko ci li nga xam ne mooy yoonu murit xam ne tafsir na alquran karim baqara ba nas ci wolof am sëñ Abdurahim Dem téere bi nag lan fas yéene rek liggéeyal ci yàlla du ñu yem ci téere bii rek dana dikk ci ilmu nujum ak lépp rek waaw ndax ñii naxe daa bari te alquran suñ borom dane ma faradna fil kitab min shay'in suñ borom bàyyiwu dara diggante baqara ba naas waaw dana wax ne alquran loo ci gisut wala loo ci xamut neel yaa xawma waaye bul ne nangam amut mu mel ni nag lu jëm ci gudd fan ak muslaayu nit waaw loo xam ne gudd fan la jëm ak musluwaayu nit ci lañuy fas yéene dikk kon mbokk yi nag nin ko waxee rek képp ko xam ne nga bëgg a mucc ak sa njaboot bindal lii may bëgg a wax mbokk yi da ngay bind wallaahu yaasimuka minan naasi ñetti juróom-ñaar ñetti juróom-ñaar nga ci def yu bokkut bu ci nekk bu ci ne bu njëkk ba ak bu mujj ba maanaam bu njëkk bi ngay njëkk bind ak bu mujj ba nga yaatal saat gi xam naa nag mbokk yi bëgg naa lii may wax du bokk ak salaatu ala nabi képp ku ma wax rek nga teewluwaat audio yi ni ma ko waxee bu baax boo koy binduloo nit boo ko yóbboo ci ku mën a bind dana xam li ma wax
waaye duma ci man di jaaraat loolu ndax léeg-léeg tam téere bi nga tim ko la nga cay waxit doo ko maanaam doo man di ko répété waat dama ne ku bëgg a mucc yaak sa njaboot bindal wallaahu yaxsimuka minan naasi ñetti juróom-ñaar bu ci ne bu njëkk ba bi ngay njëkk a bind ak bi ngay mujj a bind ci ñetti juróom-ñaar yi bokk nga yaatal sàdd bind saw tur mu féete kaw bind turu njaboot ga mu féete suuf bu ko fee danañ la déggal te yàlla dina leen musal tamit danañ benn nga suul ko ca digg kër ga waaw ba tey na ngay jàng faatixa ñetti yoon boo bëggee yàlla di la musal ak sa njaboot del faral di jàng faatixa ñetti yoon lixlaas ñetti yoon falaxi ñetti yoon naasi ñetti yoon boo koy jàng nag da ngay janoog jant bi waxtu njolloor loolu koy def sax nee na da ngay gudd fan te boo ci fas ak njaboot gudd fan it suñ borom dana leen ko defal ba tey na ngay bind laa yuhibbullahu al-jahra bi suu'i min al-qawli illa man zulima wa kaana allahu samihan aliman caw kayit koo ko takkal nee na bu demoon ci buuru àdduna sax maanaam bu ko jàngee wala mu takk ko suñ borom dana ko muccal ci pexe yooyu moo xam pexeem noonu la wala buuru àdduna nit ku la ëpp doole ci àdduna maanaam kaaraangeel noonu la daal moom aaye boobu noonu kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne joxe nañ ko ngir képp koo xam ne rek maanaam bëgg na ko jëfandikoo rek mu bàyyi xel yi nu wax mbokk yi may wattandikuloo waat ñi nga xam ne ñoo may diglu ñëpp man dama ne képp ku ma diglu di nga yeewu ci àdduna di nga yeewu ci yàlla bu dee ci wàllum sëriñ siy naxe ci ñu leen di wax sëriñ yi nga xam ne ñoom la ñuy jébbulu ko tay naxe danaa wax ana lan mooy yoonu yàlla ba ko dégg jariñ waaye mbokk yi li nga xam ne mooy wàllum maara yi nga xam ne it ñoo ngi nax jaam ñi di bëgg a rey nit ñi am na ci ñoo xam ne seenu fere ji sax wér am na ci ñoo xam ne fere nañ iji jàng nan waaye dañuy dóor am na ñoom ne amuñu xam-xam am na ñoom ne am nañ ko waaye ragalum ji am mbokk yi li tax ma def ko lii dafa am lu tax dafa am koo xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ma woo dafa am koo xam ne daf ma woo ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala xamal ma ndeysaan ay kayit yu mu doon lijjanti rek ngir bëgg a tukki nee na mujj na sax weexal yi tax na mu jaay otom tax na weexal yooyu tax na digal nañ ko ci am xar mu rëy a rëy ba pare kak koo digal na ko indil ma ko xoolal ñàkk ragal yàlla goog te gis ci benn résultat keroog ba ma ko listixaarale kilo guro laa ko génneloo njëgu kilo guro maanaam lii nga ma génneloo wute naag li nga xam ne moom la ko sëriñ si njëkk a jaar doon génneloo kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mu ngoogu seen tomb bu njëkk bi ci njariñu alquranul karim xam ne yàlla moo ne maanaam alquran ma faradna fil kitab min shay'in yàlla nee na bàyyi ma dara ci téere bi diggante baqara ba naas assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh